xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Halima Sow ñu gën koo xam ci Halima Sipo di akub tiktokeuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di spécialisé wu ci jaayub ay renforcement alimentaire ak ay produits cosmétiques yi nga xam ne day gën a daal di taaral forme jigéen kookee waa police nationale daal di nañ koy teg loxo. lu sabab waa police nationale daal di teg loxo Halima Sipo moo ngi bàyyeekoo ci ay signalement yi nga xam ne ay médecins yu bari ñoo ko amal ci réew mi di Sénégal jëmale ko si ñi nga xam ne dañuy jéem a yokk seen ginnaaw yi ba li ni mel di leen di jural ay xeetu jàngoro yi nga xam ne mën nañ faa jaaree daal di ñàkk seen bakkan. ginnaaw ba waa police jotee signalement yooyee nag si lañ amalee akub opération daal di lëkkale waa brigade de recherche yu nekk ci sûreté urbaine yu nekk ci commissariat central bu Pikine ak yu nekk ci commissariat central bu Thiaroye ba noppi daal di amal akub descente ca biir marché Zing. ginnaaw ba waa police amalee descente biir marché Zing nag foofu lañ tegee woon loxo Halimata Sow ñu gën koo xam ci Halima Sipo moom ak ñaari assistant am waaye tamit bitig bi nga xam ne moom la dendaloon te muy jaay tamit ay produits ngir daal di gën a yokk ginnaaw jigéen ñi foofu tamit daal di nañ fay teg loxo ñeenti commerçant yu mel ni ñoom. donc ci opération boobee nga xam ne waa brigade de recherche bu sûreté urbaine bu waa commissaire central bu Pikine ak bu Thiaroye ñoom ñoo ko doon amal daal dinañ ciy teg loxo Halimata Sipo ak yeneen juróom benn nit yi nga xam ne dañ doon jaay ay produits yi nga xam ne doon yokk ginnaaw jigéen te li ni mel mën a jur ay tolof-tolof jëmale ko seen wërgu yaram. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.